bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy jawharun nafis nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko way tibbee ko ci laxdar yu bi nga xam ne moom la Abdurahman al laxdar yi defoon ñu toll nag fi nga xam ne fi lay jàngale li nga xam ne mooy ngëneeli cangaay fekk waxoon na ay farataam wax itam ay sunnaam ak i àtteem bu ñëw nag li nga xam ne ngëneel la ci cangaayal farata incha allah alfadailu mu ne ama alfadailu fa haaka addaha tasmiyatan kama madaawu baadaha mu ne ama alfadailu bu fekkee nag ngëneeli cangaayal farata fa haaka jàppal addaha seenub lim tasmiyatan te mooy wax bismillahi kama madaa ndiki mu wéye woon baadaha ci ginnaawam nee na ngëneeli cangaay buñ koy lim la ci jiitu mooy wax bismillahi ci boy tàngum li cangaay li ndikk nga xam ne noonu la nekki woon ngëneel ca ba ngay def lañuy wax jàpp ndaka jekk rek lépp looy def nga tàmbalee ko ci bismillahi loolu ngëneel la nee na kon ngëneeli cangaay la ci jiitu rek tasmiyatun mooy wax bismillahi kama ma daa nekk ma paase woon wa ba'daha nekk na ci ginnaaw ba nee na la ca topp ci ginnaaw wax bismillahi la ca topp ci ay ngëneelam battu isaalati najasatika tàmbalik dañal sa sobe di topp ci ngëneeli mooy nga def li ñuy wax xubbiku wolof di ko wax xubbiku mooy bi ngay tàmbali cangaay li ba wax bismillahi te mooy ngëneel li ci jiitu la ci topp nee na mooy nga tàmbalee cangaay li ci xubbiku mooy dañal sobe isalatin najasatika mooy sobe si la tax di sangu farata nga xool fu mu taq ci sa yaram rek nga raxas ko loolu nag dañ naan la ci gën a gaaw rek mooy nga def benn xëppoo rek wala li ci sab jumbax ba ci say tànk nga wàccee ko benn yoon summa xaslun topp ak raxas li dakarin ñel sàkkara fatan wi te nga yéenee farata ja sàmma foofee nee na bokk na ci ngëneelul cangaay faratay cangaay li nga yéenee ko ci fe ngay raxase sa bantub sawukaay muy sàkkara si bu dee góora bu dee jigéen far joxa kon bokk na ci ngëneeli cangaay boo yéene farata ji boo ko yéenee nga yéenee ko fi nga xam ne fi